asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak juróom-ñaar ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bés bi. yow sama boroom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma baal yow yaay baalekat bi tey yërëmaakoon bi rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim xaddisu bis bi jëleef na ci abdullah ibnu omar yàlla na yàlla gërëm leen moo wax ne nun dey daan nañu wàññal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jataay muy wax rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim téeméeri yoon xaddis bi abu daawud génnee na ko an abdillahi ibni omar radiallahu anhuma qaal in kunna la nacuddu li rasulillahi salallahu alayhi wa sallama fi lmajlisi alwaxidi 100 marra rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim axrajahu abu daawud. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett gee 20h39 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin